salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum addina bi maa ngi leen di nuyu ku si nekk tur ak santam di def vidéo bi ak naqarab xol ndax ki nga xamante ne mooy Cheikh Bara Ndiaye otoom bi nga xamante ne fekk nañu ko ba buntu këram vers 4 heures du matin ñu taal ko ki ka def nag dama xamul lan la si jublu xaw ma ndax Cheikh Bara da lay déranger xaw ma je ne sais pas fekk otoom bi nga xamante ne ñaqam la ko jëndee wuteeg ñeneen ñi nga xamante ne si alalu askan wi la ñoo bénéficié wu la def seen i njunjaaj la def seen i dil kii nag moom alalam da koo liggéey mu lew ko donc war nee na mën a bàyyi mu teg alalam si buntu këram ngeen ñëw nekk jëfe taal te ba leen yaakaar ne dara du leen si fekk de loolu dara yomb trop yéen ñi ko taal nag dafay nekk ay cuune parce que bàyyi leen fa ay traces yaa xamante ne mën nañ a topp ba xam ne kii la waaw. léegi nag comme te justice amu fi justice dafi tumuranke ndaxte baa demee si yoon comme te Cheikh Bara rek waaw après affaire bi di leen xool nañu ko arrangé nii moo tax ma ne la yéen ñi nga xamante ne yéen ak a taal bàyyi leen fa trace baa xamante ne mën na leen topp ba si yéen wax ji yegg nag dafa ko moom wax ji yeggal dafa ko moom. vidéo bi ne dama kaa yemale fii mu bañ a guddal waaye xam leen ne da fekkee ne dexeen jublu pour yàqal Cheikh Bara jàpp leen ne tuuti leen si torop ndaxte li ko yàlla may nag ba pare yàlla teral na ko ba noppi yéen ñi nga xamante ne nag tekki leen dara si dëkk bi tekki leen gàtt lu dul sàcc ga métti loolu si kanam dina leer.